mag ña macha allah ñu ni barab bi yaa ko tabax. waaw bi nga ko tabaxee maanaam si ban anam nan génnee plan bi ba teg ko nii mu mel nii. plan bi. plan bi barab bi. amul plan. amul plan. man maa ko yàlla ma woon ne jëf sama xel. ak sama xalaat. su kawam soxna Maguette. ma tracé ko. doomu saaba yëpp fi saaba yaa ngi fi ñëpp fi. waaye boo ma tracé. ndax ki yooyu sa wax du entrepreneur. te man booba. li ci man. yàlla wax ak yant bi. ma taxaw barab bi. tracé ko. def ko juróom-ñetti canum. juróom-ñetti canum yooyu. te moom laa gis ca Madina. moom laa gis ci barab Sëñ Tuubaa bi. moom laa gis ci Lamp Fall bi nga xam ne mooy soxla bu gudd bi tiim Tuubaa yëpp. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla julli si seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ Muntaxa Bachiru yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall xalif général de Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu muhammad rasulillahi abdullah al yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal tamit rakkam ji di soxna bintu mu Cheikh Abdoulaye al Yaqin yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér di ñaanal njabootu saaba yi mooy sëti saaba yi tey nag dañoo toog ak koo xam ni wax dëgg yàlla macha allah dañ koy ñaanal mu yàgg fi te mu ànd ak wér muy Baye Saliou Babou ku ni Baye Saliou Babou sa xel dina dem si Muhammad Rasulillahi Abdoulaye al Yaqin boo ñëwee si barab bi moom moo fi nekk depuis bi muy gone ba léegi macha allah tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak moom si cosaanu barab bi ak teen bi si kàttanu suñu borom Baye Saliou ñu ngi lay siyaar. jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax di sant yant bi di sant suñu borom bi nga xam ne lépp moom ndax suñu borom lu am moo ko amal lépp lu la ca lu mu sàkk lu ne am lu tax mu sàkk te sama borom tëriwul dara ca ndax suñu borom fu ne mën fu ne ëppalewul dara ñàkk gi ëppalewul dara nag moo tax mu sàkk Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jàmm bi Muhammad Rasulullah moom nag mu nga Makka mu nga Madina Muhammad Rasulullah moom sama borom def mu tëddaat fii fi kees jàngee fi barabam bii mu tëdd Rasulullah mooma démb mooma tey tey Fatima du bint Rasul mii taawam sama mag Aydara bint Rasul Abdoulaye si taawam si Abdoulaye Yaqin Aydara soxna mag ku la xam ne bàyyi moo ko yar jox ko maam Sara Fall maam Sara Fall moo yoroon soxnaam mu nekk ak moom nekk ci mu nekk maam Sara Fall ci ndigal ba sama borom ci barke waajur bii loolee mbirum sama borom ñi nga xam ne mooy def loo soob ba nga xam ne wàllam nopp na ak di jotaay nopp na ci maam Sara Fall ñu jox ko si Cheikh Massamba Mbacké sëñ Massamba Mbacké mooy rek sëñ Tuubaa sa si moom lu mu sëñ Tuubaa Moussa bind Cheikh Massamba ko maam te loolee yàlla néeru dara ca ku ne yàlla nga fa yàlla la muy def du ci tegu kenn ndax mooy jëf-jëf boppam joo xam ne kenn du ko digal kenn du ko ne defal dara ndax suñu borom kenn du ko digal mooy seet lu ko soob la mu xam la xam ne moo gën jàmm mu def kon am gi nu am moom la Rasulullah yàq nii tëdd fii see jàngal ngeen ñi wër ko fu ne nasaraan yi jéem ci moom la mënu ci moom dara barab bi
ko yàlla aaree yàgg na kaaraange suñu borom moo fi ne te kenn mënu ci dara lu waaye man di jéem ci moom da ngay jéem da ngay yéene lu baax ci moom boo yéene lu baax ci moom it sa yéene ci yow di suwaat waaye moom yàlla samp na ba noppi te samp bi dara mënu ko daan ci àddina. macha allah macha allah macha allah ndax pexe nasaraan si bu juboon kon amaana barab bi du fi ne. foofu rek doy na kéemaanu suñu borom. ndax yéen ngeen bokk sa mag ña macha allah ñu ni barab bi yaa ko tabax. waaw bi nga ko tabaxee maanaam si ban anam nan génnee plan bi ba teg ko nii mu mel nii. plan bi. plan bi barab bi amul plan man maa ko yàlla ma woon ne jëf sama xel ak sama xalaat su kawam soxna Maguette ma tracé ko doomu saaba yëpp fi saaba yaa ngi fi ñëpp fi waaye bi ma tracé ndax ki yooyu sa wax du entrepreneur te man booba li ci man yàlla wax jëfe ak yant bi ma taxaw barab bi tracé ko def ko juróom-ñetti cëram juróom-ñetti cër yooyu te moom laa gis ca Madina moom laa gis ci barab Sëñ Tuubaa bi moom laa gis ci Lamp Fall bi nga xam ne mooy soxla gudd bi tiim Tuubaa yëpp juróom-ñetti cëram la ma def barab bi juróom-ñetti cëram yëpp taxawal ko xuba bi ma diamètre bi lépp maa ko def dindi consor yi nga xam ne dal bi nga xam ne moom la consor yëru maa ko kofre maa ko def lépp ba noppi jël xuba bi mu daay bi ci kaw doon ñetti mètre doon 7 mètres de juróom-ñaari mètre ci kaw xorom bi ko wër lépp xuba bi li ko wër ci romb fanweeri mètre la juróom mu daay bi ci kaw soo xuba bi nekk 7 mètres ma tracé lépp kofre daa yi nga xam ne mooy ci yenn xuba bi ci sama loxo liggéey boo xam ne ba xuba bi noppee ñëpp a yëngu ndax yëngu falan yëngu dara waaye yàqe borom barab bi yàqe moom ma dimbali taxaw ma ba barab bi ñu mel ci coobare si borom ci sama xalaat yàqe ma dimbali ndax su ma dimbali ko barab bi mel nii lépp ko sama magal ay dara ak njabootam yëpp ñoo koy kuréel itam ñëpp am naa laa ko kuréel waaye dara mu see sikk dara mu see yàqu ma taxaw ci taxawaay bu rafet gànti pour loolu xam-xam amul xam-xam waaye bi mu sottee ñoom ñëpp am na gàcc ndax ba ma noppee laa tabax teen bi xuba bi teen bi maa nga fa def def mbaal mi yi buntu kër soxna Maga kon nit yàlla la muy def ci doomu aadama tàggoo kenn doy kenn kat jëm ji li ma def ci moom xamal naa ko kenn coobare suñu borom la yàlla def ci man ma liggéey bi ba xol soxna Maga sedd si ci këram sama sëbra ak njabootam yëpp kon loolu sant naa ci yàlla defar sama borom la te orum bii lii orum xabru bii lii ko wër kenn def ko lu sama borom yàlla moo ko sampal boppam moo ko tracé boppam moom ko fa tëral te tënul dara kon waaye man dam na nga sant yàlla te wóolu si dem sa borom te wóolu sa borom te xam ne yàlla miy def du tàggu kenn la muy def si doomu aadama tàggul kenn ñu koy ci àdduna sa biir yàlla xam amul kenn koo xam ne kii li si biir li si biir morom xam nga yàlla xam li ci biir doomu aadama kon kuy wagal wagaral doomu aadama
koo xam ne kii. doomu aadama bu ne. la ci moom yàlla moo yëpp. da ngaa war a sant yàlla sant borom. xam ne yàlla mi def lii. tàggul kenn. ndax ba mu kenn ku ne bala yàlla sàkk. loolu tax mu sàkk la. da tax mu def ko. tàggul kenn bi. nit ku ne. coobare sama borom. macha allah saa su ne boo waxee rek da ngay jël lépp delloowaat ko si yàlla sunu borom. loolu mooy imaanu billahi mooy ngëm yàlla. waaye at yi nga toll nii maam lu bëri fekk nga ko si jëmm ji di Mouhamadou Rasulullah Abdoul Ahad Yakhine. ndax almahdiwu maanaam ñu bëree koy woote. waaye moom bosom dafa wér. léegi si loolu nga mën a leeral ñi lay seetaan nekk si Yakhine TV. ñi may seetaan ci jëmm ji. di Mouhamadou Rasulullah nii. kenn am kenn ku yàlla bind. koo xam ne ci. Mouhamadou Rasulullah nii. tëdd. moo di Mouhamadou Rasulullah mais ci Madina Nawara. ndax dem naa Madina. fa yant bi tëdd. bii borom ba fa mu tëdd. ñett fa ne. yant bee fa ne. Sidina Abubakar Sadiq. Sidina Omar. fii Rasulullah tëdd. moo fi tëdd. ak sama tawla. ak sama maga taw mi. ñoom ñett fa ne. kon loolu. def du xam yàlla. kenn mu dara. te borom bii. kaaraange si borom. yàlla ko aar. yàlla ko sampal boppam. tàggul kenn. kenn mu dara. la waaye di te képp ku fi teew. loo fi ñaan. ci sa soxla sa lépp sa xalaat. borom bi yàlla dina def loolu dina saafaraw. kon yàlla may jàmm. amiin mu defal ni. amiin barkeel ñu. wéral ñu. waaw amiin xam ne it. saaba yi fi jaar. raw nañu faaw. ndax saaba yi amatuñu. saaba yi toppoon Cheikh Abdoul Ahad Yakhine yëpp. raw nañu. ndax li tax ñu raw. kenn ku ne. fa nga bàyyi ko juddoo fa. moom fa jigéen fekk Cheikh Abdoul Ahad Yakhine nii. coobare suñu borom ndax suñu borom. la may def moo xam. ndax kat suñu borom Alaaji Baabu Ngom nii. Ngomeen la jébbaloo. Cheikh Abdoul Ahad Yakhine moom ànd ci maanaam moom coobare suñu borom. Baye Gora Ba nii. Baye Gora Ba. Baye Gora Ba. nii. day maamu Mor Ba. Rongo la dëkk Rongo. fa la dëkk. Rongo lu juddoo fa la jàng alxuraan fa la defee lépp. ba mu jàng alxuraan di ndaw. ba Moussa ñëw. nee na dañ maa dóor ba sama yaram bi. ne mbir mu sol. day tax a del. te bu yëkkatee mbuum mi bu ñëppati ko ci yaram bi damay rek ñeent nit moo xam ne ma yàlla xam. nee am bés ba tëdd ba guddi ci nii ba fanaan ab loxo bëtt puj ba. waaye li ma raay sama bopp bi ba sama yaram bi lépp. bu sësee dara dootul métti. ma di ko def waa Sofane ma tàggu sama waajur. ne ko daa nga bëgg jàngi xam-xam. fekk ma ci yóbbu ci yàlla. sama bàyyi ma loolu du ma ko tere kenn ndax su ma xamoon ku yóbbu kenn ci yàlla. maa ngi fay jëkk waaye nag yaa wax loolu jox naa ndigal. waaye nag bu génn dex yi. bu ko waxee nee na ma xam ne dex yi ci kenn ko fi tane. ñu jéggi dex yi. ñu ba bagage sàmm. bagage. daa nuyu seen bagage gis ñu ab ay yor tool yoo xam ne tool yi bari yu mu bari. yéeme na ñu nuyu moom. mu ne ma sama bàyyi ko ma ne ko romb ma ne ko loo tax a jóg mu ne ma daa bëgg ku ma jàngal xam-xam yóbbu ci yàlla. foo yokkoo mu ne man de loolu soo xamal ne ñaawal waaye fii ne xam-xam moom boo fi nekkee loo fi bëgg a xam di nga ko xam. nee ma seet àllu baam ak téeréem ma xam ne kii moom jàng na alxuraan ma def ko jëriñ ci daara yi. mu ne ci daara yi. daara yi mu nekk.
déggul dafa baax. waaye bu jàngi xel yi di ko sobat di ko ree may leen yàlla kenn du sobate. am na maandu ak dal kii yàlla lu mu wëndi. am na tax moo di ko bool ko man. mais faral ne ba sëñ Ngomeen. Ngomeen Balla yi. yéen leen ndax suñu gars yi damay am gan. gan yoo xam ne danaa bëgg ku ma jàppale. ba te itam su ma saan nga yónni ma kenn. nee na ñu ma góor a. kaay dem Ngomeen. soo demee suñu Ngomeen. maa la fa yebal. sëñ Ngomeen day am gan. bu ma ñëw. ndeke boobu si bay xëy moo bàyyi ko njariñ. waaw dem si fa. ca moom muy gan gi. nee ma jóg ba ma toppee yoroo sama walis ak sam lam. ñëw ba ñëw ba baxay. waaw mais ma taxaw ma laaj jëkk ñu dëkk baax ma laaj ñëw sëñ bi. sëñ bi naa ñëw mën a toogal ndax sëñ bi ak sëñ bi ci néeg bi. dañ koy nit ñi daa bal ñu ko nuyu. ñu ko nuyu. nee maram ba jox sëñ bi sama loxo. Cheikh Ibrahima. nee mant yi mu sol. muuru. xas tëj. nee ma ko jàpp sama loxo nii. maa ngi lay jàpp sama loxo. ñu téye sama loxo bi jël loo xam te sama bopp bii. nee fa laa ne doppee xam ne cedd ne foo nekk. xamatuma dollar ne xamuma dara. mais ñu toog ba yàgg sëñ Ba ñu ma góor a bàyyi loxoom sëñ bi yaa ngi yàqal. ñëw bi ñu nuyoo. Cheikh Ibrahima mi ñëw kii bu xamee fu mu ne dellu tontu. bu xamee fu mu ne dellu tontu. mais ma téye ba yàgg sëñ góor a xam fu mu ne daal di si gét daan ne sëñ Bagane man day dama doon wut gis naa ko ki ma yóbbu ci yàlla gis naa ko naa bëgg laa fa amoon foofee jébbal naa ko wëri sama wëri fa ak sama téere andaale naa ko ak sama lamp ne lamp yi lañ dugg ci néeg bi leer nañ Cheikh Ibrahima ak muuraay bi muuru ñëpp yéemu ci Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima sëñ Ngomeen kii ma jox loxo nuyu ma ne ko rek soo loxo bi moo tax a bàyyi ba yàlla booloo moom man ca daal ji jàngal xuraan ba mu jàngal xuraan ba mu wàccee ak waajuram xamutoon ne dina daje man fii xamutoon ne dina daje man kon daje gi mu daje man fii ci Ngomeen ñu jox ma loxoom bi si jër ci man ne ma jébbal naa sama bopp àddina àllaaxira ci Ngomeen la jébbaloo ci Cheikh Ibrahima macha allah. kon loolu lu yàgg la. bàyyi waxoon rek te mooy mag la fële fii mu tëdd mooy Modou Noora koo xam ne fii ba ngaa gis Kaaba ga demal fee yàlla nga sampal Kaaba gi Rasulullah ci moom ne fii mu tëdd yant bi sallallahu alayhi wa sallam fii lay tëdd te nga xam ne yàlla moom la muy def moo xam te Rasulullah kenn du ko am kenn lu ndigal ci ndigal sama borom macha allah. waaye fii mu tëdd jaam ñëpp wan ne leer na xam ne kenn ku ne wa ngaa xam ne ki tëdd fii waaw borom ci la ci yàlla macha allah. borom ci la waaw xam naa foofu la ñuy yemale kaddu yi toogaay bi yàgg na ndax at yi nga yor wax dëgg yàlla nii nga ñu defal nii ndax yéen lañ dese si mag ñi te faaw ñu leen di waxloo ngeen di wax lu ñu fekkewul
waaw kon nag dañuy ñaanal soxna Sébata Aidara yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di am yëgle boo xam ni rek muy ñaar fukki fanu koor gi waa kër seen jéeri waa daan sugu di ko ñaanal di def ab màggal boo xam ni at bu jot Serigne Touba moo ko joxoon si Ahmadou Taslif sugu mu seen jéeri waaw seen maama sugu nag ak xalifaam seen bamba sugu ñoom ñu koy woote feesa waa daan sugu Cheikh Adama Niang nag nekk seexu seen maama sugu tamit mi ngi ci woo ñëpp waaw seen Abdourazak nag di doomu seen maama tamit mi ngi ci woo ñëpp si bis boobu xam naa incha allah sa waa Yakhine TV bëgg nañ fa dem teewal fa si liggéey bi ndax yow noo dem ak waa kër seen jéeri waa daan sugu jéeri waa daan léegi lépp ci man cay seen jéeri waa daan seen jéeri ndax sama waajur yëpp waaw loolu moo ne ci moom ni brassé ndax seen jéeri waa daan loolu moo ne maam la ci man maam la si yow waaw ndax si ma taw sugu ma fa nekkoon waaw seen mata sugu mu nekkoon xalif seen jéeri waa daan waaw ndeyam moo sama bàyyi bokk bàyyi seen mataar sugu mu seen jéeri waa daan sugu te mu nekkoon xalif bi fi bàyyiku lu yàgg ndeyam bi ko jur mook sa bàyyi bokk benn bàyyi loolu boole ak moom te yàlla bàyyi ko seen jéeri waa daan fa mu tëdd ci tubaab gan waa këram moo gën tabaxal na ma asamaan tiim loolee ba ñu weddee ba seng ko doxale ak seng waaw digganteem fa mu tëdd asamaan ba ba setee ba ñu dikkee sengee waaw fekk ñu fa dara dadi bu ko dara wër na ma asamaan tiim waaw loolu wax moom la war a xam waaw ndeysaan seen jéeri waa daan wàllu chambre wàllu chambre ma boo xam ne cellu moom cet bi macha allah waaw jëf ak gore Babou maa ngi koy siyaar kon Baye Salif Babou lañ dalaloon tey si ñaareelu ajjuma si weeru koor gi waa Yakhine TV ñoo fas yéene yaatal liggéey bi di ñaan képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine nga daal di abonné liggéey bi gën a yaatu soxna Sébata Aidara bintu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine yàlla na fi yàgg loolu tànd wér jërë ngeen jëf